ma ngoog Touba ngoog la ilaha illallah fekk borom daal Mbacke kon Mbacke tey waaw léegi moom kon dégg ngeen bàyyi daam Pastef jëwén wax na ko nee na léegi 7500 yi ci lañ toll ci lañ jëm kon na ko mbokki taalib yëpp fànnoo te waaj ko te xam ni maanaam jox leen ñuy jox borom war naa yomb ndax sëñ Tuubaa moo ñu moom suñu alal rawat na xasde yi kon luñ ci yore ñu laaj ko bëgg koo jox sëñ bi yaakaar naa ne jox ba war naa yomb jox leen ñu ñu jox borom la kon nag 7 tonnes 500 la ñu ngi koy fàttali mbokki taalib yëpp fii ci daayira Ëxlu Maay bu Naafixu néegu maam borom Touba gi ànd koog Serigne Mame Mbaye Badiane xalifa Serigne Maxet Badiane incha allah rabbi ñu ngi siyaare mbokki taalib yëpp di wax ni jotaay yu tedd yu barkeel yu am solo yii nii am fii ci Touba moo nekkaat nii tey jii ñu koy amal ànd koog suñu jëwriñ sama jëwriñ daf may soññ nag bàyyi daam Pastef kon nag mbokki taalib gis ngeen ko Baye Mbaye looy wax ci liggéey bi gan ñu tedd yi la gane si. waaw sant rek sant tey ñaan rek. yàlla dafa ñu xam ne bëri na bëgg Baye Maxet daal. waaw lam yéene woon daal suñu borom yàggale na. macha allah sàkku rek ñu gën ko yàggale. amiin amiin sant nañ ñëpp rek. waaw waaw mel na nag am nga sas nag ndax damaa jógele ci jumaa ji sëñ Yaxyaay ni ma Baye Maxet da doon wéttali bërëb bii. dëgg la waaye nag mel na ni bërëb bi wartu la wéet ndax ay ñoñam ñu ngi fi. dëgg la kon Baye sëñ Yaxyaay mi ngi lay siyaare bu baax. wala jullee mi may wax ci Baye Maxet lu kéemaane kon nag yàlla na yan bi yeeg woyof te nga yóbbu ko fu kawe fi ko Baye Maxet bàyyi woon ndax sëñ Tuubaa kat wax na ni sama tey ju ne day gàcce sama diim kon nag am na ci yow yaakaar yàlla bu mu tas mukk barke moom taxat kon mbokki daay liggéey baa ngoog lii nag ku ci nekk nag ku nekk war na am ci yow yaakaar te yaakaar jot di tas ngir jëmmi sëriñ Tuubaa muy xasida yi ak alxuraan ak lépp lu baax ñu ko bàyyi Moustapha Diakhi fii ci dëkk bi kon gis ngeen bima nawaytu fika sahyan za tamam sunu reporter Serigne Djili Bam Sassine moom ku dégg bàkk bi sax da ngay passé borom ku dogu sëñ Djili noo gisee liggéey bi ak maanaam liggéey bi daal noo ko gisee rek. liggéey bi daal maa ngi wax nag sax xayaatu saalihiin gaay yu baax yi. jotaay boo xam ne yëngu ak dal bi yëpp mooy tàmbale ci sëñ Tuubaa yëngu sëñ Tuubaa. macha allah jotaay boo xam ne fu am murid nekk war naa mën a fexe ba gëstu ba xam fi mu ne bokk ci di ci tàmbal sa lépp. macha allah siy teg sa lépp. waaw ku ci teew daal da nga am loo yëg sa diggante ak sëriñ bi. yow sëñ Babacar nag murid yëpp a ngi lay sant. macha allah taxawaay bi pas-pas beeg pësteef bi. nga yéene yóbbu liggéey bi yëpp yàlla suñu borom dafa la ci taw waaw li ngay waajal nag jébbal bi murid yëpp a ngi koy waaj. incha allah la ko dalee Côte d'Ivoire la ko dalee ci Dalwa. waaw di woo Yaama Sokora. Ganjwa San Pedro Lakota Bati Mauritanie Basara Angleterre ak Allemagne murid yëpp tam pas-pas moom ngeen di woo ci liggéey bi bu fas yéene jéggal borom jamono muy Cheikh Mouhamadou Mountakha xam ne lii moom ku bëgg lu baax te bëgg lu baax rek da koy rafet yal nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm muy 1 tonne 500 waaw bu fas yéene ko jéggal Cheikh Mouhamadou Mountakha kon murid yëpp noo ngi ci woo képp koo xam ne am bëgg ci feeñal seen numéro baa ngi noonu affiché ci vidéo bi loo ci tàmbali nekk sëñ Babacar ak sëñ Touba incha allah yal nañ ci àgg ak jàmm loolu daal la murid yi yàkkamti incha allah waaye sëñ Djili yow ku la jox rek dina yegg incha allah nañ ko jaarale ci yow rek waaw kon numéro baa ngi noonu 77 377 05 36 ñuy siyaare mbokki taal yëpp sunu jëwriñ sëñ Magay Ñang mi ngi fii Baye Dame Pastef Serigne Nourou Diop Serigne Moustapha Dieng Diallo Bari Mara Serigne Abdoulaye Thioune borom sargal bu mag bi Serigne Ibrahima Serigne Fallou Ndiaye Serigne Moustapha Faye ak mbokki taal bi yëpp ñu ngi fi bàyyi Serigne Demba Sey ak mbokki taalib yëpp ñu bañ a lim wax naa ko lim doo matal waaye jotaay bi kawe na jotaay bi tedd na jotaay bi am na solo lool kon ni ñu koy faral di waxee maanaam liggéey baa ngi nii bu mu laal suuf la Sëñ Muntaxa digle muy alxuraan ak xasida ak lépp lu baax barke moom taal jaare ko ci sikar jaare ko ci bernde ak lépp loo xamante ni lu baax la ñu saar ñëpp di gërëm ñëpp di wax yàlla sama do tawfiix di saar baax Serigne Koso Seck bakaana xan waaye di saar Kënzul Muxtadin Serigne Mané di saar mbokki taal yëpp Serigne Baylo
mbokki taalibe yi mbokki jullit yi di siyaare bu baax sëriñ Abdou Lahat mi nga xamante ni daanaka ku ne xam na ko moom ci liggéey bi aw laa cuun waaye di siyaare bu baax sëriñ Samb ci café gi ak maanaam sëriñ Abdoul Ahad Ñang ak mbokki taalibe yëpp kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barak fàttewuñu daal ndongo yi tamit ñaareelu fan ci wàllu rajab mooy bisam bi sëñ Fall bi incha allah ñeenteelu fan bi mooy bisu sëñ Fall bi ànd koog sëriñ Malick Guèye ma fàttali Bichri ak mbokk ëxlu xasida yëpp mbokk ëxlu alxuraan yëpp mbokk ëxlu def lu baax yëpp ci dëkk bu tedd bi barke am ta sëñ Dame Passef ñu koy siyaare bu baax ak mboolem mbokki taalibe yi ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp te wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatu fàttewuñu soxna yi borom ceeb yi neex yi ak maanaam teraanga yi